asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofu ci département Guédiawaye ca commune Sam Notaire ca gox boobee ñu tuddee Gueule Tapée 2 naqar ak tiis askan wa yendoo ko ci famille lëmb justice jëlub dogal génne leen ca biti sele buntu ya loolee nag askan wa di wax ni kat famille bi ñoo moom kër ga ca moomin bu leer loolee nag duñ def lu dul ñettewulu kàddu yu fa ci xuusi si micro ba Fall ma ñu fa teewaloon. ñu ngi nuyu waa Gueule Tapée 2 yëpp ñi fi teew góor ak jigéen mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a dagg tey seen yite ndax mobilisation bi nga xamante ne ñu ngi koy defal suñu grande sœur bu tudd Goli Thiam ñu dëkk ak moom depuis nag 90 si koñ bi man maa ngi ñëw Gueule Tapée en 94 fii laa leen fekk mais ñu nekkoon suñuy dëkkandoo Pikine gi ñu jugee woon ñoom ñu jëloo woon kër Pikine kon man xam naa leen bu baax bon bi ñu ñëwee Guédiawaye 94 ñu fekk leen fi ci kër gi daanaka ñun fi lañ defee suñu lépp quoi pratiquement lépp fi lañ ko defee te ci koñ yi amul ñi fi taxaw ñu bëri ñu fanaanul ci kër gi. Abdoulaye Ba dëkk ci koñ bi fii laa yaroo fii laa màggee parce que Gueule Tapée 2 Guédiawaye ñoo ngi fi ñëw depuis 1968 mais man maa ngi fi juddoo maa ngi judd 72 te fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee problème mu kër gi nag man pour man jafewul lijjant man damaa jàpp ni sooy enquête ci dara. boo demee fi nga war a dem gëm naa ne du jafee lijjanti premièrement ñun ñii mënuñu fee ñëw fekk ñu fi 90 nga dëkk fi ba 2024 ñu xëy génnee kër nga dëkk ni la moo ko tëj. kër gi biñ koy jënd wala di ko jënd booba maa ngi fii courtier bi ko jaay bi mu ñëwee suñu bënd kër fekk fa dañu ma ki ma àndaloon courtier bi jaay nañu kër gi xale bu jigéen bu jógee Italie moo ko jëndal ay mbokkam fekk ñoom Mbàkke lay luye fi. ñoom Mbàkke lay génn toxu daan ni jaay nañu kër gi ñoom Wali Thiam ñëw dëkk. maa ngi fi ñëw 1979 yaa ngi suivre boo dindee 1979 ak samay at du ci bëri mën naa wax kon li ëpp ci sama enfance ci kër gii laa ko defee avant Wali Thiam di fi dëkk si 5 familles dëkk nañ fi dans un premier temps ñu sant Seck ñoom ñoo fi dëkkoon as Seck xam nga ko biñ fi jógee ñoom Sidi Mbaye dëkk fi. biñ fi jógee ñoom Vieux Fall dëkk fii après biñ fi jógee am na benn famille j'ai oublié ma sànq ba léegi maa ngi cogité mais mënuma ko génne xam nga mais te ma wax lay kër gi mel woon nii menn Wali Thiam kese moom moo am fitu modifié kër gu xamee ne amoo fa titre amoo fa benn droit ni titre sañ nga ñëw di fa modifié pourtant auparavant ñëw ñu ma la wax yëpp kenn lu fi yàq woon jéemoo ci lenn menn Wali Thiam laa la wax moom moo ñëw di modifier. bu li dalee nag ci sunu kaw mboolem lu ci waay lu ci maay man ci wax lu baax mbaa def lu baax mbaa wax ba mu ñëw di nga ko fi delloo ndax kër gi ku ne xam na ni ñoo ko moom. yaayam ak papa mu jëndal leen kër gi ñëw indi leen ñu toxu si fi mu am benn conflit bu am papaay booy bi gaañu bi mu gaañoo nag xale bi moo jóg di fuyete ay kayitu papaam gis si permis d'occuper photocopie permis d'occuper parce que original bi mi ngeen ñun photocopie permis d'occuper mu laxasu ci permis d'occuper bi dem au niveau du domaine vérifier mu gis ni effectivement miite wuñu kër gi te dëgg la biñ ko jëndee miite wuñ ko effectivement ñu dem ba mu am ay complice am nag loolu moom man maa koy wax mu leer ay complice yu nekk au niveau du domaine ànd ak moom ñu ñëw fii ci biir koñ bi xool kër gi identifier ko dem def plainte bi ñu defee plainte ñu entamé un processus judiciaire ñu dem tribunal ñu gagné leen première instance. ñun sunu baay yi xam na ni ñuy jaayee kër kenn jaay fi kër tàggu doomam. da ngay xëy rek ñu ne sa baay jaay na kër gi dañuy fekk sax nit ci kër ñu génn ñun sa baay jaay na ko te da ngay nangu génn te li ñu jugé kër gi ba ne kër gi ñii moomuñu ko erreur la Gueule Tapée amul benn kër ku fi yor kayitu kër amu fi ñun ñëpp ay permis d'occuper lañ yore ba man mii kër gi ma dëkk permis d'occuper la. kon nag xale bii yoon dafa war a topp li leeral ko enquête ko laaj waa koñ bi moo gën wate fa benn boor di gañe bii boor toog te ki moom këram jënd ko ñàkk ko mi ngi fii. dëkk bi nañu àtte luwaa kër gi ni mu mel nii mel woon nii
man mën naa la wax ne même ni mu am ni ci ay pièces amu ko woon donc lan moo lu waral loolu kër goo amul titre mais fan ban locataire sax ngay gis bu ñu génnee kii dama nga jël benn kër quelconque bu ñuy luye voilà yaa ngi suivre te parce que lim ci am droit moom moo tax moom mu doon modifier mais ñeneen ñi xam ne amuñu suñu def c'est tous des locataires ñooñu noonu lañ fi nekkee ba niñ fi jóge ah waaye nañu seetaat luy yoon quoi parce que après tout nag droit au-delà des textes xalaat la xel mu rafet. kon nag kër gi moom buñ ko génnee dara du ko jar def leen ci lu ngeen mën. borom kër mën na jaay këram dara dalu ko mu jël xaalis ba jox ay njabootam ñu dundee nga xëy tey yow nga ne waat da ngay jëlaat kër gi ndaxte sa baay waru koo woon jaay mais état na war a xam ne wala justice na xam ni kër yi ñi ko moom ñoo koy jaay bàyyi ma ko moomoon bu bëggee kër na dem liggéey wuti kër. en couleur original am l'acte de vente aussi signé par les témoins am photocopie les témoins aussi sont là mu am même des témoins qui vivent actuellement ñi ngi dund kenn deewu ci léegi tribunal boobu nan lañ mën a jëlee décision boo xamante ne dafay favorable ci benn xale boo xamante ne dafay jug rek porter benn combat boo xam xaalis lañ ci wut pour jaay kër bi ànd ak ay complice am ñu séddoo parce que loolu kon képp kuy wax ni kër gi kayitu kër nga fi duggee yaa ngi juum deuxièmement man dama xamul bon man xëy na jànguma justice mais damaa jàpp xel am na loo xam ne dina ko mën a seetlu nangu munoo nekk yow nga ne sa baay kër gi mi ngi ko jaay 90 témoins yi sa baay indi woon ak kii jëndi la mu indi woon ñaari témoins yëpp ñu ngi dund 90 ba léegi xanaa booy génnee nit ci këram xanaa justice dina ne sax ba xam góor gi bi muy jaay kër gi dafa feebar lucide na wala lucidul te ñi ngi wax nag devant un chaîne télévisé que ñu wax ni Gueule Tapée désormais ñoo taxaw porteel seen bopp combat bi Gueule Tapée nag laa ñëpp a taxaw kër gi kenn du ko jël amul décision justice amul dara parce que bu fekkee ni justice lii mooy justice ci réew bi amul justice te ni ngi def lii yëpp ci régime mu Macky Sall si lañ ko defee kon ñun ñi ngi wax le président de la République Diomaye Faye nañu taxaw ci dossier bi nañ ci taxaw parce que lii ñun suñu combat la.